daarul xasanaat émission la bi am ci rajo bi day yokk pas-pasam ngëm. daarul xasanaat émission la bi am ci rajo bi day yokk pas-pasam ngëm. daarul xasanaat émission la bi am ci rajo bi day yokk pas-pasam ngëm. Xassida Looy bu Tuuba Monde bi. auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim allahuma bi jaay rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam salli wa sallim wa barik ala sayidina walana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa tasliman. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. aman nan mbégte ànd ak yéen ci émission bi daarul xasanaat fii ci rajo xasida online Touba Monde bi. da ngeen koy mën a am rek diggante altine ba àjjuma diggante bu juróom-ñaari waxtu tegale fanweeri simili ci Europe Italie. sama mbokki jullit yi, sama mbokki taalibe yi, seen mbokkum donga Daaru Xasanaat moo leen di nuyu di leen ziyaar, waaye di jiital ci nuyu bi Sëriñ Muntaxa moom Cheikh Mamadou Bachir, ñaanal ko fan gu dëgg wér gu yaram ba mu dund ba yeggale yéeneem ci ku tedd ki, waaye ñaanal jullit ñëpp rawatina taalibe yi ñu ànd ci te suñ borom nangul na ko ndaw. del siwaat rek ci kàddu yi soññe, waaye li ci jiitu mooy noo ngi leen di baalu àq bu baax, waaye di leen sol waxtaan wi nag tey ñu bëgg mu gàtt rek te fasu ñu tënk ko ñetti tomb. bi ci njëkk mooy suñu digganteeg suñu borom subhaanahu wa taala ak lii nga xam ni moo xew ci jamono ji, ak tënk bi nga xam ne daara ji ñu ngi ci tënk ndéegu ba tey. kon ñaareel tomb bi mu jëm ci njaboot gi, maanaam jëm ci tuut tànk yi nga xam suñu borom dañ ko dénk. ñetteelu tomb bi nag jëm ci kër yi, ci nekkin wi suñu digg suñu borom subhaanahu wa taala. suñu borom moo nu bind, moo nu amal, moo nu moom, binduñu ci loo xam ne du suñu coobeeru nun, maam coobeereem la. andil ñu ci kaw suuf ngir ñu jaamu ko, ba tax mu ni wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaxbuduni, binduma jinne ak nit ludul ngir ñu jaamu ma, maanaam suuf, maanaam bu dul woon nee na jaamu gi ñu ko war a jaamu kon day mel ni kon nee na soxla wu ñoo bind ndax amuluñ ko fi njëriñ. ñu gis ni ab balaa daal mi ngi ci kaw suuf di lëmbe jamono ji, te fu mu dugg dafa mel ni da koy faagaagal. ndax chiffre yi ñuy joxe fii ci Italie xam ngeen ni bis bu jot daanaka néew ma day ñaarte, waaye léeg-léeg day ñett tey jii xam ngeen ni bilan tey ji mi ngi ci 650 morts tey par rapport ak démb. en 24 heures suñ borom jël na fi juróom benn téeméeri nit ak juróom fukk ci benn feebar boobu maam. léegi nag wàññiwuñ yeneen feebar ya, wàññiwuñ accident yi, wàññiwuñ ñi nga xam ni am sojo leen faat, wàññiwuñ ñi nga xam ni influenza moo leen faat, wàññiwuñ ñi nga xam ni dañoo faatu ci kaw tël yi, wàññiwuñ ñi nga xam ni dañoo faatu naturellement, maanaam tëdd te yeewun wala ñu yeewoon te yenduwun. ci Italie rek imaginel ci yeneen yi dëkk. Espagne dig ngeen bilan ban jox, Angleterre gis nga bilan ban joxe, France gis nga bilan ban joxe, États-Unis gis nga bilan ban joxe, Chine ma jëlale ko fa mu tàmbalee. mu mel ni kon dafa mel ni suñ boroom ndax day bëgg a tukkal addunaam ji, suñ boroom mbaadu danoo mere. kenn ku ne xool sa bopp. ni ma ko waxee woon, ci moom rek lañ jóge, waaye ci moom la ñuy delloo. na ma ko waxee woon, bu ma leen tegee musiba daal la war ci ko gëm daal mooy mu ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
gaa ñi nag boo ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ñu la ko fi faatu wala ko fi bàyyi ko, waaye xam ngeen ni lii moom musiba la te day faat te it ni muy faagagali dafa gaaw, ni muy wàlle dafa gaaw. feneen lañ koy nattable waaye Italie moom nattable wuñ ko. mu ne itam ñi nga xam ne ñooy muñ daal ñooy ñi nga xam te ni ñooy ña gën. kon ñu delluwaat ci tuubal suñu borom subhanahu wa taala ci istixfaar, astaxfirullah al azim, jéggulu suñuy bakkaar yu feeñ ak yu nëbbu, jéggulu suñuy bakkaar yu sew ak yu dijj, jéggulu suñu bakkaar yu nu tey ak yu nu teyut, jéggulu suñu bakkaar yu ñu xam ak yu nu xamut. ndax bépp noy boo xam ne noy nga ko te sam xel demul ci yàlla, loola ak mooy la te réccu ak tuub da caa war. bépp jëf boo jëf te sexel demul ci ni maa ngi koy jëf ngir jëmi suñu borom subhanahu wa taala, loola ak mooy la te tuub da cay war ak réccu. kon sew-sew dafa bari, rawatina nag suñu digganteeg suñu mbokki jullit, suñu mbokki taalibe, waaye rawatina suñu digg ak suñu moroomi doomi adama. kon nag maa ngi leen di dénk sama bopp te di leen dénk nan gën a tuub gu sell, ndax suñu borom jéggal ñu, ndax suñu borom yërëm ñu, jële fi balaa bi te toftal ci ay xéewal. ba ca des mooy xam ngeen ni mesures yi nga xam ni fii ci Italie jël nañ ko, muy li ñuy wax quarantaine, tëj nit ñi ci kër yi, dematun ca tool ya, liggéeyatun, génnatun ludul ngànt, ludul ci ngànt rek la ñuy génn, mooy li ñuy wax par nécessité. te da ngay yoru kayit gànnaaw yoo ko bind ci ni damay defi nangam, mooy tax nga mën a mucc ci way takk der yi. kon nañ ci profité ginnaaw ñu ngi ci kër yi, xoolaat njaboot gi, corrigé waat njaboot gi, ndax bari na ci loo xam ne daawuñu ko gis ci ñoom ndax liggéey bu ñu njat, bari na loo xam ne daawuñu ko xam ci ñoom ndax temps boo xam ne ñàkkoon nañ ko, bari na loo xam ne daawuñu ko defandoog ñoom te xamuñu nañ ko daan defee baax nam déet. kon nañ leen di seetu di leen xool ba xam seeni jëfin mi ngi dëppoog diinam déet. alxuraan jan daan jàng ci daara ja buñ ko bàyyi, wutal leen calendrier, ndax gone moom boo amee jot rek def safaan. kon nañ occupé seen temps yi nga xam ni noonu la ko seen maestre yi di occupé, ndax gis ngeen ni ñu ngi leen di yónnee ay computer électronique. daanaka yow mag mi yaa ci nekk ba sama classe gi nga xam ne xamuñu dara ci làkk wi, ñoo ci nekk ba tëdd jot rek ñu daal di lem kayit yi te xam nañ ni mënuñ liñ leen jox lépp sax gone gi mënu ko. waaye nag nan njëkkantewaat ak ñoom, ndax dañuy fexe ñoom occupé seen temps ba leneen du fi xaj, waaye nañ fi xajal suñu diine, ndax loolu mooy primordial, loolu mooy li nga xam ne moo ñu war suñu digg ak ñoom. bu ko defee ñu wàcc ak ñoom. njàng mën daan jànkoon nañ ko saytuwaat, li ñu weesu nañ koy nafar ngir bañ ko fàtte, di jël ay bind, waaye ngeen leen di jàngal ponk lislaam yi, jàngal leen, parce que gis naa ni am na ci gone yoo xam ne yeewu nañ, boo leen jàngalee farata yi dañ koy xam, dañ koy daal di tari sax di la ko wax ne la lii foo koy defee, lii foo koy defee, bu leen ko xeeb. sunna yi ñoonu, farata yi njàpp, sunna yi njàpp, liñ tollool ñu mën koo teet, mën koo xam nëgëni. te gone bind bu tooy la, boo loo ko jàngal day mel yaa ngi bind ci ciment bu tooy. kan nañ koy bàyyi xel bu baax a baax. ma dikk ci ñetteel tomb bi ngir bañ awju bi gudd, mooy nekkin wi ci kër yi. jamono ji ñun ñëpp ñu ngi ñu tëj ci kër yi, te kër yi xam ngeen ne ay appartement rek la, xat na. kon boo ci tongook sa borom kër wala borom kër tongoo ceeg soxnaam, nekk ni dana gën a metti. te ab jullit du tongook moroomu jullitam lu ëpp ñetti fan. ñaari jullit duñ ko tongoo, loolu la diine andi, rawatina nag borom kër ak soxnaam. nañ delloo ci sunu xel ci suñu borom subhanahu wa taala, nañ delloo sunu xel ci ñi nga xam ne ñi ngi fi bàyyi ko. buñ jotoon ci ñu ne la demal jiwoo kee nga xulool te des fi, ñoom ñu toog. nañ delloo sunu xel ci ni ñoo ngi tëdd te xamuñu kan moo ci yeewoom déet. nañ delloo ci sunu xel xam ni ñoo ngi yeewu, imaam yeewu nañ, ndax danañ fanaanam déet. te àdduna amut solo, li ñuy xëcc bu ñëwee du baax te ñun. kon xuloo beeg xeex beeg xuloo beeg ŋaayoo bi lan moo ko jar. ñaari way dencante dañoo war a yërëmante, ñaari way dencante dañoo war a suturante, ñaari way dencante dañoo war a am kersa kenn ku ne sa digg ak sa morom, ñaari way dencante dañoo war a am kenn ku ne ëmbal sa morom yërmande.
te seedeel ko suñ borom subhanahu wa taala. waaye boo xoolee li nga joteeg sa moroom daanaka mbirum àdduna dong la, mbirum àdduna, te àdduna bii mel na ni dëddu na te du taxaw. àllaaxira dëgmal na te kenn du ko raw ni ko Sëñ Tuubaa waxe woon. kon lu ko fi jar na kër yi am harmonie, gone yi jàngat ci ni xam ni kat sunu ñaari waajur yi kat jubóon nañ, ñun kat kon buñ amee soxna nangam lañ war a def. ban répercussion la ñu wan gone yi ginnaaw ñun ñoo ngi xuloo ko ŋaayoo léegi gone gi lu muy jàng mooy ab séede moom xuloo ŋaayoo rek la, man de du ma takk ci loolu bari na ci ñoo xam ni loolu moo leen yóbbu ci bañ a takk soxna. ginnaaw góor ak jigéen di kilifa yi ñoom mënuñoo ànd mënuñoo juboo, bu ko defee ku góor ka danaan moo man teema seeti lee tubaab yaay wax mooy takk sama moroomum góor maar di talma subana, ku jigéen ka daal ni moo man teema jëm ci loolu wala ma dem man ma dee ci singal. ndax xamut loolu, gis na ni lii attunu ko, ndax dèjà moom am na traumatisme bi mu doonee gone, kon ngalla bu doonee mag. ku góor ki mu jàngati ni gis na ni bàyyi moom day gëdd soxna si rek, kon moom jàpp na ni heure bu amee soxna da ko war a gëdd. ku jigéen ki moom di tafaare saagaaka wax baat yu ñaaw, ku jigéen ki jàngee ni moom heure bu amee borom kër kon daa war a jàpp borom kër bi jëlu buum def ci bakkan bi di xëcc, ndax loolu la jàng, te nit ki la muy tari mooy lam jàng. sëñ bi nañ leen delloo si xel yi te xam ni àdduna dafa gàtt. waa ki nga tongool léegi bu yàlla dogaloon mara day taali mu faatu, nooy def bu dee yow ku jigéen ki ku góor kee dem nooy def, da nga koy tënji ba sincère. bu dee mara day taali ku góor ku jigéen kaa dem, yow noo koy ñaanale ak noo koy andile ay seede, te suñ borom da lay laaj ay seede, ndax da nga koy seedeel moom de ku baax loon noom ne nangam te dara du ci dëgg. kon tee ñoo rëccu balaa wees. bari na ko jàmmartaloon yoreel ko àq te xamoo fan nga ko koy dabe ba di ko jox, wala fan nga koy dabe ba di ko fay, ndax dem na jiitu na la te doo ko gis. kon sëñ bi àdduna jarut lenn li, jarut yàq sa alaaxira. nañ leen dellu ci yàlla, nañ leen dellu ci suñu borom subhaanahu wa taala, rafetal dund gi ndax yàggut, te diggante fi ngay mën ak fi nga mane dafa gàtt. diggante bi ngay am ab taar ak fi ko suñu borom di jëlee dafa gàtt. diggante bi ngay am sa kattan ak fi ko suñu borom di jëlee dafa gàtt. diggante bi ngay am sa xaalis ak fi ko suñu borom di jëlee dafa gàtt. loolu lépp ay abal la yoo xam ne suñu borom da koy jël, ndax gis nga fi say wayjur buñ la wanee seeni photo yi ba ñuy gone. buñ la wanee seeni photo ba nga xamante ni ñi ngi doon ay ndaw, danga naan man sama waajur yi kat ndeysaan nii lañ meloon. nga xool ñu ànd ak seen taar ndeysaan, ànd ak seen kattan, am seen charme. nga xool sa waajuru góor ni mu góor a yiwee, te ci nga jëm, te gis nga li màggat nañ yow, waaye yow sa ndaw gi jàppal ni ci nga jëm. kon maa ngi soññ sama bopp daal te di leen soññ, lu ñuy defati nañ ci jiital suñu borom subhanahu wa taala, di xalaat dee mi nga xam ne mi ngi suñu kanam, te situation bi ñu dund ku ko wax ak ku ko waxut kenn ku ne leer na la ni sa bopp tëju na, ndax xamoo ndóbin gii fi dugg kañ lay génn. waaw kenn xamut ndóbin gii fi dugg kañ lay génn. kon nañ leen rafetal nekkin wi, baaloon tey àq ñun ñëpp, koo nekkal baalu ko àq te fas yéene rafetal, te baalu àq gi di dëgg ci yow. loo jàppoon nga bàyyi ko ngir jëmmi suñu borom, waaye ngir jëmmi njaboot gi nga xam ne ni suñu borom dénk na leen ko. nga def ko ngir jëmmi lislaam te xam ne boo ko defee aar nga lislaam, liggéeyal nga lislaam. suñ borom da leen di daal di boole yéen ñëpp jéggal, te kenn ku nekkat boo wéetee sa bopp xam ni mas ngaa tooñ suñ borom tooñ goo xamante ne lakk war na ci. te suñ borom mi ngi ñuy suturaal boobu ba tey, bu doon ku tooñ ko ne mu jëlee la fi, kon nun ñi ñëpp kenn du fi des, ndax kenn ku ne am nga bés ci bëccëg boo xam ne leer na la ne tooñ nga suñ borom tooñ gu rëy, ñun ñëpp a yam. kon nag nañ ci bàyyi xel te tuub te sellal te yeneen te jàmm, ndax jàmm ci la lépp xaj. gis ngeen ko réew mi bi amatul jàmm rek lépp taxaw na, jàmm ci la lépp xaj. naar ba ñëwoon ci Sëriñ Tuubaa te naan ko mbaa jàmm nga am, Sëriñ Tuubaa ni ko luy jàmm, mu ni tekk, mu ne ko jàmm de mooy jaamu yàlla fun ko dul defe bu fa jàmm jiitoot du fa mujj. kon nag soññe bàngoog, maa ngi leen di tuubal di leen jéggulu, xam naa waroon nay bari, waaye xat-xat yi tey jamono ji rek ñoo ngi leen koy tuubal bu baax a baax, ndax lépp lu la war boo ko deful rek xamal ni def nga lu ñaaw. kon maa ngi koy tuub di ko jéggulu, te di leen yéene jàmm, te di leen ñaanal jàmm, te di leen baalu àq yéen ñëpp. man Daaru Xasanaat dey Abdoulaye Diop maa ngi leen di baalu àq yéen ñëpp,
baal naa ñëpp ak lu ma yëg ak lu ma yëgu topp ma kenn dara yàlla na suñu borom jéggal ñëpp barkeb Sëriñ Tuubaa sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér barkeb borom Tuubaa allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Xasanaat émission la bi am ci rajo bi day yokk pas-pasam ngëm. Daaru Xasanaat émission la bi am ci rajo bi day yokk pas-pasam ngëm. Daaru Xasanaat émission la bi am ci rajo bi day yokk pas-pasam ngëm. Xasdaan looy bu Tuuba monde bi looy bu Tuuba monde bi looy bu Tuuba